waaye yow yaay kan yow. yow dooru sax di xelme sa moromu doom. waaw mooy sëy bi dama bëgg nga taxaw ci. jigéen du jàmm suñu mission nag dafa méngoog jamono mooy jàppale jigéen yi nga xam ne ñu ngi leen di toroxal di leen metital te kenn yëgul. xam nga police sàcc yi rek moomuñu ko. fonku leen sunu yaay booyo sunu yaay fonku naa sama baay booyo fonku ay sala kañ nga wàcc xoolal sa bopp bi ni mu mel xaa yow école bëre nga fa nekkee soxna si doo jënd caaf. waaw caaf de moom gëj naa ko yéey sax. yow yu baax laa lay tànnal ndax yow da nga jonga ma sax. mais xam nga tey la ñu toj caaf yi. day mokk rumbux doxal dox bi. à bientôt inchallah merci beaucoup. na nga fi ñëwaat suba nag fii ma nekk jóguma fi. ah. yaa ñëwati na. gerte yu ma jaay dafa nëpp. ay waay ji ma yëpp a nëpp yëpp a nëpp. delloo ma sama xaalis. ay waay. non non delloo ma sama xaalis. indi sama xaalis. de xaaral xaaral. waaw xaaral. am fukki lii la woon nga. sama xaalis. waaw baax na. mais yow kii kan la. amul problème bàyyi. ba da nga koy bàyyi su bu gaañ. amul lu mu lekk su amul njëg nii la may def bu soxlaa xaalis nii la may def ba mu ñàkkee liggéeyam ba léegi ba bee tourmente ñu ne su bëggee lu mu lekk bul discuter ak ñoom su ñëwee jox ko su ñëwee laaj la xaalis tamit yëkkatil jox ko mu jeex moom neen rek lañ koy def mu dem. noonu lañ koy gérer. waaw d' accord kon à ce soir. d' accord man xam naa maa ngi ñëw léegi. aywa xool lan la. yaa xool fan nga may xoolee. man ngay waxal da nga dof xanaa xam nga lu ma lay yëgal su fekkee dépense moo la teg problème man maa la gën a dee et puis ndaw si di jaay gerte si koñ ma gisaat la foofu dama lay rey dégg li ma la wax yow laay waxal dégg li ma la wax doxal sa dox. nga su ma la fi bàyyee nga xool ñuy jënd da nga xool gerte gi te li ma la wax na nga ko def bu fi ne di fo mbaa nga fi indi sa xarit yi ngeen di fo déggal li ma la wax de sala da nga bàyyi lii nga def dootoo xale mag nga xoolal li nga sol léegi yow soo wàccee da nga mën a sol lu baax dama lay laaj nga sol sa lii waaw sax baax na nga mën maa toogal fii ci place bi ma jóg am dox bu ma dox ñëwaat te su ma la fi bàyyee xoolal indi xale yi ngeen di foyee sama bagage bi de kuy jënd bul fi bouger te ñëwuma dégg nga li ma la wax nga bàyyi xale yi ngay fool dégg nga. fonku leen sunu yaay booyo sunu yaay fonku naa sama baay booyo fonku leen sunu yaay booyo am na njëriñ ci doom fonku naa sama baay mbuba jëli mbubu demaane matar demaane waran ko fatu mata ko taw salaamaaleykum. naa def. jaay ma gerte. merde. oh. li mu part sama xaalis fële ci sama grand bu nekk fee ci biir hangar dama jël ma ko ma xoole marchandise.
mais wax dafa jot tey ndax bis bu yàlla sàkk ñu dégg jigéen ju ñuy toroxal di ko duma ni mbaam di ko exciser di dagg ay cëram ngir wàññi ay yëg-yëgam te kenn du ko wax jigéen du jaam suñu mission nag dafa méngoog jamono du sos bañal entre jigéen ak góor non non ndax ñaar ñu yàlla boole mais tas leen jikkooy naa fekk la dama bëgg rek bis bu góor dee xool jigéen di gis ci moom nawleem jabar du mbaam xam naa ne liggéey bi nag du yomb ndax ay jigéen ngeen dafa am lu leen diine sas muy sëy kenn ku ci nekk ci yéen am nay mbokk waaye ñoo ñëpp kenn ku dul ñun ñii nekk ci brigade bi warul xam li ñuy liggéey ndax li ñu yëkkati du def lu bon li ñu bëgg rek mooy jàppale jigéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di toroxal di leen metital te kenn yëgul jigéen ñi nga xam ne ñu ngi dund ci biir tiis ñu leen di mbugal ci kaw suuf te doomu aadama yëgu ko kon ñoom ni ñu amee jom di muñ te kenn déggu leen noonu lañ leen war jàppale te picc bi naaw du ko for charte bi njëkk ci suñu mission mooy dagg sa làmmiñ lépp looy dox suba ba ngoon na nekk sa bàmmeelu biir ndax jigéen na ngi dund lu diis wekki ko jox ko moroomu jigéenam kon booy fomp ay rangooñam war a mun a tëj sa génn du yomb nag waaye loo jéem bu yàggee mu dikk kenn ku ci nekk ci yéen xam na ni mission mi ngi ci fait divers journaux yi donc maintenant c'est à vous d'aller à la source pour tuer le mal dafa doy dégg nga li ma la wax doo fekk ma nekk si jàmm nga indi problème li nga la fi indi xam naa ko waxoon danga génn si biti. yow man dimbali ma man lu ma fi indi man dama la soxlaati man. yow man loolu lay ñaanatuma yàlla sax ñëw ci yow xam nga lu ma lay yëgal lenn laa lay xamal sunu doom bu jigéen dafa réer. loolu la li ma la wax. yow li ngay wax xool nga baax li ngay wax lan la. li ma la wax mooy Sala dafa réer. Sala woo ma téléphone dem nga ne Sala dafa réer. lu mu la wax. lan la may wax papa dama la nam dama la gëj a gis. fu mu la wax Sala ne. fan lay nekk yow laa koy laaj yow mi ñëwoon Sala dafa réer. du ma la ko wax. doo ma ko wax. Sala fu mu nekk di ma wax parce que Sala man maa ko jur suma doom la di nga ko génne fu mu nekk di nga ko génne. Sala dañ yegg ci moom. et puis sax ban imbécile ban salopard moo ko doon def lii te dinaa ko jàpp bagage dinaa ko dagg sexal ko moom kii dinaa ko toog ba fu mu yem. waaw léegi wax na lan la Sala wax. Sala lan la may wax Sala waxul la même pas une minute ku mu coupé ah. waaw léegi xam nga lan la xoolal sa téléphone ndax fixe la la ooyee wala portable la la ooyee. fixe la ma wala portable la. waaw seetal rek. donc seetal. mais ki numéro télécentre bi la. ban télécentre. cabine bi ma jàkkaarloo. Ali. Ali. ah.
say fan jeex na ñi néew ci biir suuf plus jamais déedéet benn jigéen dootul fel rangooñ ak yow tey jeexal nga dootoo yàqati àdduna yi kenn tey ci kaw suuf xoolal ni nga mel dangaa tilim dangaa salte jaam nga purux nga moo tax bët bu la romb di la seetaan xalaatal sa àdduna ñaata jigéen nga lor tey yow yaa loru dañ lay weer ni géej askan bi xam ni yow ku bon nga lu mun a nekk sa doom loo mun a jur yéene ko mbëggeel nga yàq ko ndax yow dangaa yàqu waaye jeexal nga tàkk tey ñëpp xam nañ ki ma doon mbalit sax moo la gën salopard xale bi dugg ko ci musiba mbàbb ko ma ba maa ngi dugal nañ tey rek ba xam léegi après ñun dinañ xam léegi man maa ngi dem kër ga de toute façon lu ci mën di xew dinaa ko wër man du ma tëdd ci la te gisuma xale ci lu mu ne nañu yàlla lu war laa lay wax l'essentiel mooy nañu yàlla jàppale lépp nag ak yow la waaw nañu yàlla jàppale rek bul def loolu sax bu la ko dara jaral xanaa xamoo yow rek la ñoom lu moon ngaa wax ak man may sa yaay lépp lu ci am ma def ma jàppale la ci lu ci war ma taxaw la Sara waroo woon def nii Sara dara jotul Sara su ma ñëwutoon da ngay xaru Sara ay Sara kon noo may def yow rek laa am sa papa yow rek laa am ay Sara léegi lu xalaat dara lépp lu la dal lu ci war rek naa la ci taxaw ten Bon, on revient à gauche. Voilà. On recule d'un pas.